بصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانظرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الله تعالى وبركاته ñu nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp di leen ziyaara bu baax di tàmbalee nuyoo bi ci suñu gan yu tedd yi nga xam ne ñoo fi teew njabootu sëñ Mouhamad Lamine Gueye Firdaws njabootu sëñ Baara Xari Fall bokk ci Cheikh Sëñ Touba yu mag yi waa Cumbuleen suñ mbokki jolof-jolof yi ñëpp a ngi teew di teg ci nuyoo boobu itam di wax xale yi ci ginnaaw nañ wàññi coow li te digloo xale yi nañ wàññi coow li te digloo di teg ci nuyoo bi waajuru élèves yi nga xam ne jublu ni waajuru élèves yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew di jokk ci nuyoo boobu itam dëkkandoo yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ak école bii di cours privé Mouridou la CPN dañ koy arrière tuuti noonu la ñuy nuyoo itam mbooleem élèves yi nga xam ne ñoo fi teew ak école yi nga xam ne moo xam waa Kër Baylaat la wala GSM la wala GSK wala groupe bu mënti doon boo xam ne teew na fi ci école yi nga xam ne ñoo présenté woogul waaye ci nuyoo boobu ngir bañ a fàtte kenn ñu kon ñu ngi nuyu mboolem ñu fi teew rek góor ak jigéen mag ak ndaw xam naa benn causerie lañ préparé woon waaye dana ko foogu mën a dina ko doon ndax temps bi dem na lu bari te li ñuy xaar bari na moo tax ab soññee rek laa koy mujj def te bàyyi conférence bi ñu waxoon te soññee bi mooy mi ngi jëm ci waajur yi ak xale yi bu dee li jëm ci waajur yi dañoo nekk ci milieu boo xam ne nii moom la ñuy wax le milieu scolaire mu nekk un milieu d'éducation et d'instruction un milieu ou bien une usine de préparation d'un produit que l'on appelle l'humain. L'humanité d'une personne se construit à travers l'éducation. Moussa Ndiaye baal ma kon nit am na la moo wax dama fàtte nit ñi ngi koy tabaxee ci jàngal ko yar ko loolu laa bëgg a wax jàngal nit yar ko nag waxoon naa ko daaw ndax waxtaanu daaw lañ bëggoon a def conclusion bi wala ñu continuer ba li ci waxtu yu may waaye du ko mat waaye waxoon naa ko daaw ne nit moom
yàlla indiwu ko ci àdduna ci njëlbeenam lu mooy ngir ñu tabax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko nit des koy tabax waaye ki koy tabax nag am na moom tamit caractéristique yu mu war a am looloo tax mu ne woon kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunasraanihi képp ku judd rek na xam ne pâte blanche la ay waajuram ñoo koy togg def ci ñoom la nga xam ne nii mooy la leen neex nañ bëgg mu mel ko kon mu mel ni nit ki dara la war naa doon ndab loo xam ne nii mën naa def waaye ngir mu mën a def nag faw ay waajuram nga xam ne nii mooy son environnement immédiat ñoo koy njëkk a waajal ba nga xam ne nii buñ ci defee ñambu teey mu neex a jariñoo te mooy ñu mën koo sol xam-xam waaye mu ginnaaw bu mu jógee ci ñu sol ko xam-xam ba pare mu nekk koo xam ne ku société mën a jëriñoo la ndax finalité wu doomu aadama maanaam nit yëngu-yëngu yu bari yëpp njariñam weesuwut mu dekk koo xam ne nii dafa amal njariñ société bi il a été utile à sa société société nag bari na ay composantes yoo xam ne ñoo ciy nekk nit a ngi ci société agressé la def métier gone yi yéen xale yi sol yu banaan bu lay seen coow li wàññi leen mënoo leen a invité ay nit ñu toog di leen diglu ngeen bëgg a yor coow li kon société am na ñu ci nekk noo xam ne seen métier dañoo wax ne agression la am ñoo xam ne dañuy sàcc te waroon na dem naa fi ji guddi gi am ñoo xam ne am nañ ay métiers yoo xam ne nii ci lañ tënk ñooñu ñëpp nag loolu ñu nekk tëbuñ tëb doon ko société moo leen ko def ginnaaw société moo leen ko def nag société boobu bu dee ki doon sàcc wala agresseur wala ki nga xam ne dafa yor métier moo xam ne muñ gërëmul la am na responsabilité bu mu ci am moom ak ces différentes composantes moo xam waajur yi la ci kër ga moo xam dëkkandoo yi la ci koñ bi wala waa mbedd mi la nga xam ne ñëpp a ko bokk ku ci ne dafa am responsabilité boo am ci togg doomu aadama tabax ko ba mu nekk ku noppi ngir mën a jariñ xeet wi li lay wan ne nit njariñam humanité bi ñoo ko war a am maanaam mbindeef yëpp la war a jariñ mooy jëmmi kóllëre suñ borom dafay wax ne bi ma ko gaaralee mboolem mbindeef yëpp dañ ko daw mel na doomu aadama moo ci ñëw yanu ko yamul ci loolu dafa waxaat ci alxuraan ni képp koo xam ne rey nga benn bakkan dafa mel ni nit ñëpp nga rey loolu misaal mi boo bëggee dégg wax yi ci alxuraan mooy nekkul ne da ngaa rey doomu aadama waaye njariñ la leen nit kooku waroon a amal moom nga rey ci ñoom loolu suñu borom bëgg a wax ci boo jëlee benn bakkan mel na nit ñëpp nga rey kon nit waajur bi yor doomam ci biir këram xale bi ku mu mën ci doon milieu social boo xam ne ci la mën a jóge war na ñoo xam ne kii yàlla bi ma koy jox dafa am responsabilité boo xam ne moom la teg ci sama kaw moom mooy ban mooy xale bi bu demee ba màgg ku mu mën a doon ci société bi rek impact ba nga xam ne moom la jëfam di am man waajur bi dama ci am responsabilité moo tax ma ne ki dem nekk agresseur am na lu waajuram warloog société bi indirectement ki dem nekk góorgóorlu ba nekk président de la république am na faveur boo xam ne waajuram rendre na ko société bi directement ou indirectement kon ku mu mën a doon waajur bi yow na nga xam ne yàlla dafa jël alalam dénk la ko bi mu la ko dénkee nag joxu la ko rek ngir nga xontu madda bi nekk ci moom muy matière bi mu fexe ba màgg doon nit ku am doole wala ku néew doole en tout cas mu nekk nit ak i cëram déedéet waaye lay nekk ci bopp ba mu mën a doon koo xam ne nii day dépasser boppam li ñuy wax le dépassement de soi pour l'intérêt commun loolu mën a am ci moom kooku mooy ki nga xam ne ni moom lañu war a tabax te waxoon naa daaw ni li tax gone gi wala boog waajur wi ndax gone gi mën na koo bañ a xam war a jël conscience ci ne yàlla jox ko doom rek ngir mu dundal yaram bi mu màgg dund ba deewam jot mu dee waaye dafa war a amal njëriñ nit ñi mooy nit ki ca juddoom lañ ko défier woon suñu borom dafa dem bam yàgg ba ma ko doon misaal damay wax ni daa nekk njiitu réew mu dem bam yàgg jot gi mu amoon amatu ko mu bëgg a délégué ay mission maanaam jël ay responsabilité dénkaane ko loolu mooy inni jaa'ilun fil ardi xalifa doomu aadama yàlla la wuutu ci kaw suuf te yàlla boo ko wuutoo ci kaw suuf dafa am loo xam ne moo ko yoraloon boppam mu jël ko dénkaat la ko te mooy isti'maarul ardi suuf si nit ki da ko war a dundal wala si ansha'akum fil ardi wasta'marakum fiihaa la yàlla wax bi mu ñu sosee indi ñu ci suuf ba noppi ñu dundal suuf si moo tax suñu borom bàyyi ñu fi
naka lañ koy dundale ndax suuf day naan ndox wala day lekk ceeb wala day doon matière boo xam ne nii day màgget ñu koy defaraat mu bees déedéet waaye am fi njariñ loo xam ne ñëpp danañ ci mën a gis seen bopp ba boo fi jógee nga mën a bokk ci li ñuy wax waxiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi nga mën a bokk ci ñi nga xam ne kenn nit la ñuy doon ku mën a wecc junni nit te doo bokk ci ñi nga xam ne nii daanaka cam rek la ñuy wax ci ñoom suñu boroom dafa ñoo jox message ci suñu maam Seydina Ibrahima alayhi salaam mu ne inna Ibrahima kaana umma Seydina Ibrahima aw xeet la doon représenté te pourtant benn nit la kon xale yi nga xam ne ñoo fi nekk kenn ku ci ne war nañoo xam ne mel na moom rek moom la ñuy gis waaye moom daa war doon koo xam ne nii humanité bi muy mbindeefu suñu borom yi nit ñi jéggi na nit ñi sax waaye mbindeef yëpp la war a amal njëriñ kooku nag ngir nga amal njëriñ nit xaw nga xam kon lan mooy sa responsabilité bi fi nga koy xamee mooy dem ci bërëbu jàngukaay ñu tàggat la yar la def ci yow xam-xam ubbi sam xel li ëpp solo ci xale boo koy jàngal mooy doo ko jàngal rek ci A plus A égale B déedéet loolu c'est très limité loolu mooy li ñuy wax instruction wala apprentissage nit ki day ñëw jàng rek dem mais éducation da ngay tàggat nit ki ci jëmmam defar jukkoom tàggat comportement ba mën a jaxasoo nit ñi waaye ubbi am xelam ba mën a jàmmaarloo àdduna bi loolu nag ñun en tant que ay musulmans yoo xam ne téere bi ñu wax nañu ñun yàlla la ñuy représenté ci kaw suuf téere boobu ñun la ko yàlla jox ñun jullit ñi te dafa mel ni ci wàllu tàggat xel ñun ñoo ci gën a des loolu moo waral école bi jël ne moom jàngalewul rek diine yam ci jàngalewul rek français yam ci jàngalewul anglais yam ci day boole ñett yëpp di ko jàngal xale bi waaye ci biir sax semaine bi xale bi ci biir école cours privé Mouridullah am na fi ay bés yoo xam ne dañuy waxtaan ak moom di ko yee di tàggat xelam di ko wax les bons comportements la discipline ñu koy inculquer waaye ñu koy wax kan la war a doon ëllëg ba mu teel a xam li nga xam ne moo ko fi indi parce que xale ñu bari dañoo defe ne rek da nga koy jël jàngal ko bu màggee daal di jéem a xam lu muy def déedéet fii ñu toll nii ñoom ci la ñuy xamee lan lañ war a def ëllëg ak lu ñu war ko def bépp valeur boo xam ne dugal nañ ko ci ñoom fii buñ ko màggalee valeur boobu duutul deñ looloo tax en bon français duñu wax ne diw béréb sàngam la jàngee dañ naan telle personne a fait ses humanités dans telle école il a fait ou bien elle a fait ses humanités maanaam ak niteem ñi ngi ko solee ci bërëbu jàngukaay sàngam la ñuy wax kon école du jàngale kese waaye ak nite la ñuy tàbbal ci nit te loolu boo ko xoolee sax kilifa yu bees yi yor réew mi daa mel ni foofu lañ bëgg a def am na ci ministère de l'éducation nationale programme bu ñuy wax la nouvelle initiative pour une transformation humaine de l'éducation le programme NITE NITHE NITE la nouvelle initiative pour une transformation humaine wala humaniste de l'éducation kon dafa mel ni foofu lañ bëgg a dem ak xale yi moo tax waajur yi nga xam ne jël nañ seeni doom dénk ko école bi nañ ci am xel mu dal te xam ne danañ boole ñaar muy jàng ak yar sëñ bu mag bi bu daan joxe nit ñu koy yóbbul ci bërëbu jàngukaay da daan wax ni nañ ko jàngal te yar ko te liggéeyloo ko mu ne ñett yooyu bu amee bu ci mën a manqué nay jàng bi bu amee bu ci mënta manqué day yar bi kon yar mooy li ëpp solo c'est pourquoi dans l'école on ne parle pas d'instruction seulement mais d'éducation nga xam ne ni day englober ñaar yëpp loolu lu mat a bàyyi xel la beneen bi ci loolu ko mooy école bi dina bëgg bu baax ci parent bi waajuru élève bi léegi-léegi danay baax muy ñëw di nemmiku doomam bërëb bi muy jàngee di xool ay résultats am ndax xale bi mi ngi def ay performance wala déet waaye nit doo ko yëkkati rek dénk ko nit te ki nga ko dénk da ngeen a dox daje nga bëgg koo doyloo rek bàyyee ko xel noonu bàyyee ko xale bi noonu tubaab day wax ne la confiance n'exclut pas le contrôle maanaam nit mën nga ko wóolu waaye nag du tee léeg-léeg ngay saytu la muy liggéey ndax baax na parce que moo lay may ngay mën a joyante ak di dugal li nga xam ne nii moom nga bëgg wala déet kon waajur yi école bi bëgg nañ ñu gën a am proximité ak élèves yi bien que nag ñi ngi def liñ mën mais am na ci waajur yoo xam ne nii nag ay la yëwén xaj na boo doon joxe micro bi da nga ko am mooy bari na ci ñoo xam ne seen doom jàngee na fi ba ren jii at yi jiitu seen tànk mu sa ci école bi loolu lu doy waar la ndax nit boo ko dénkee sa doom baax na léegi-léegi nga mën a ñëw nag xool ci yan condition la nekk ndax mi ngi jàng si wala déet kon ginnaaw bu ñu leen remercier ci taxawaay bi ñu am ci école bi engagement bi parce que presque lii fi nekk lépp ñoom la ñu ngi leen di ñaan ñu gën a am rapprochement ak école bi
di leen wax ne école bi dafay inculquer ay valeurs solidarité ci biir xale yi boo xoolee suñu règlement intérieur am nañ ci ay aspects yoo xam ne nii même xale yi naka lañ war a jëflantee ci seen biir ci différence yi nekk ci seen biir mu nekk benn pont de bien-être de loolu am na fii ci école bi parce que li ko waral mooy li ñu yëkkati ñun ce n'est pas la recherche du profit le bénéfice du am dara ci nit ñi moo ñu yitteel waaye xale bi xas tàmbalee jàng xëy toog këram jàng seetut lan moo tee mu ñëw daa amatul ay parents amuñu lu mu fayee mu toog ay moromam di ko romb ñun loolu mënuñu koo supporter moo waral école bi bari na li ñuy wax ay cas sociaux xale yoo xam ne nii ñu ngi fii ci biir toog te teewul école bi da leen a jël en charge parce que seeni waajur mënatuñoo fay te xam-xam biñ fi mën a jëlee benn 5000 francs bi xale bi di fay weer lu tax ñu xañ ko loolu moo waral ñu am xale yoo xam ne dañ leen di jël def leen ay cas sociaux donc bëgg nañ daal parents yi gën a am benn proximité ak école bi di gën di fi ñëw di gëstu école bi lan moo fi nekk naka la ñuy jàngale seen i doom naka la ñuy ban comportement lañ fi am lan mooy suñu système éducatif ba xam li ñuy dugal ci seen i doom ñu mën a sax évaluer le pour et le contre est-ce que lii doy na leen wala doyu leen loolu lu ci am solo la. moo tax bu ñuy joxe léeg-léeg bulletin de notes yi bu composition jàllee ñuy bëgg parent bi ñëw ñu wax ko ne ko doomam nii la fi nekkee comportement bii la am. ay résultats am lii la bu demee kër ga bu fekkee dafa war a améliorer mu mën koo def bu dee dafa war a maintenir moo def ko et je pense que élève moom kuy jàng moom toujours dafa war a maintenir parce que xam-xam moom minal mahdi ilal lahdi la ñuy wax fi nit ki juddoo ba fi muy faatoo defu fi lu gën wut xam-xam déjà sax mooy li nga xam ne nii moom la fiy def parce que chaque jour boo yeewoo war ngaa góorgóorlu dolli ko dara moo xam ci sa diine la moo xam ci àdduna la li am sax mooy àdduna ak diine amul séparation ndax benn borom xam-xam day wax ni yonentu sallallahu alayhi wa sallam yéefar yi nga xam ne ñoom la doon jàkkaarloo di xareek ñoom yoon wi mu jaaroon di xareek ñoom yoon wi mu jaaroon ngir taxawal lislaam ci ñoom yoon woowu la yéefaree jaar ngir rey lislaam ñoom ñaar ñoo bokk wenn yoon wuñ jaar finalité ba lan la yéefar yi dañuy dem sawar wala yaas billah ñoom sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi dem àjjana te pourtant ñoo bokk wenn yoon wuñ jaar lan moo leen séparé kon ba kii dem fii mooy jubluwaay ba objectif ba looloo tax mu ne woon kenn ku nekk rek la nga yéene mooy la yàlla di fay ci say jëf innamal a'maalu binniyaat la loolu di teg kon ñun suñu yéene nekkul jàngal ko diine ber ko jàngal ko tubaab ber ko mais dañoo bëgg mu xam ne njàngum diine mi muy jàng même tubaab bi ñu koy jàngal ak anglais ngir mu mën koo jëfandikoo nekk jullit bu mat suñu borom représentant ci kaw suuf te mooy mu dëggal inni jaaxal fi la de xalifa moo ko waral loolu nag li tax nit war a góorgóorlu ci représentativité boobu mu am ci diggam ak boroomam mooy ba ko yàlla waxee malaaka yi dañoo taxaw contre attaque ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak ndax da nga fi yóbbu koo xam ne nii parce que ñoom jàppoon na ne ñoom la fa yàlla di yóbbu ci àdduna ndax ñoom ñii ñi sëgg ña ngay rukoox rek ñii sàbbaal ña ngay sàbbaal rek ñoo sujjoot ña ngay sujjoot rek mënuñoo mooy yàlla xamuñu ko nit nag day mooy yàlla di juum di tuub te teewul moom la yàlla def représentant ci kaw suuf bañ contrôler suñu borom ni leen parce que def naa ci moom loo xam ne yéen xamu leen ko def naa ci moom loo xam ne xamu leen ko loolu mooy wa allama aadama lasmaa kullahaa mbooleem xeeti xam-xam yi ñuy jariñoo suñ borom boobee la ko jël xamal ko nit ki nag ni ñuy tàggate xelam ba ubbeeku ci bërëbu jàngukaay ba ci lay mën a sukkandiku ba mbooleem xeeti xam-xam yooyu mooy al asmaa kullahaa mu man koo yee ci boppam ba jëriñ àdduna bi wa illaa tàggat gañ ko tàggat baaxul ubbuñ xel ma continuer di nelaw ba du fi am njëriñ wa rubba alfin qiimatan ka uffi rek te lay dugg wax yaasu billah kon gone yi dañ gën a góorgóorlu seen njàng waajur yi gën leen a ñaax gën a soññ góor ñi ak jigéen ñi ñu jàng école bi 23% de garçons la am maanaam góor ñi 23% lañ fi jigéen ñi ñoo nekk 77%. loolu néew na jigéen ñi ngi jàng naam mais góor ñi dañoo war a jàng ñoom tamit wuti xam-xam sinon une société boo xam ne jigéen rek moo koy jiite ci lañ jëm ëllëg parce que lii réalité école bi moom mooy seetu bi lay wan avenir bi ëllëg fan lañ jëm góor baax na jigéen baax na ñaar ñëpp ñu fonk leen ñu jàng tañ mooy tamit xale yi nga xam ne dañuy jàng ba jëmmi jamono seeni waajur retiré leen bu dee góor ñi daanaka seen avenir fa la yàqoo buñ demul dawali charrette ñi ngi dem ci yenn métiers yoo xam ne nii du ma tudd benn ndax xeeb ma ci benn métier waaye buñ jàngoon xëy na lañ tey am ëllëg moo ëpp foofu lañ mën a am ci métier yooyu ndax ki jàng métier xel la yor xel li fekk yaa ngi dund naaxagoo yàlla di la ko may doo jug fi nga toog ki nga xam ne jàngul métier doole la am boo amee 60 ans mënatul dara kooku mooy seen différence moo tax jàng benn borom xam-xam bu ñuy wax Abraham Lincoln da doon wax ne
si vous pensez que l'éducation coûte cher, essayez l'ignorance. Bu ngeen jàppee ne li ngeen di fayal seen doom yi ngir ñu jàng dafa cher génne leen bàyyi leen ñu ñàkk a jàng ba ëllëg ngeen xool ba xam ñàkk a jàng ak jàng ban moo ci gën a cher kon loolu waajur yi ñu bàyyi xel bu baax xam naa bugguma woon a sax guddal nii waaye xaw naa gudd te programme li des bëri na ñu tënk ko foofu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aujourd'hui, nous avons la chance de découvrir les richesses de nos cultures, de nos traditions et de nos histoires. Nous allons la chance de découvrir les richesses de nos cultures, de nos traditions. Nous allons partager des moments de joie, des émotions et des expériences enrichissantes. Je tiens à remercier tous les élèves, les enseignants et les parents qui ont travaillé pour que cette journée soit une réussite. Je suis particulièrement fière de nos élèves qui ont préparé des stands et des présentations qui reflètent la diversité de nos cultures. Je tiens à exprimer ma profonde gratitude à notre très cher directeur Moussé Ndiaye pour son engagement constant, son professionnalisme et son dévouement envers l'éducation des enfants. Grâce à votre leadership éclairé, l'école privée Mouridoula continue de rayonner par la qualité de son enseignement, l'encadrement rigoureux des élèves et les valeurs éducatives que vous insufflez chaque jour aux jeunes de l'établissement. Votre implication personnelle dans le suivi pédagogique, les projets éducatifs et le bien-être de chaque élève témoignent d'un attachement sincère à la réussite de tous. Je souhaite également exprimer ma reconnaissance à nos invités d'honneur qui ont accepté de se joindre à nous pour partager leur expérience et leur expertise. Cette journée culturelle est plus qu'une simple fête. C'est une occasion pour nous de célébrer notre diversité et notre unité, partager nos traditions et nos cultures, découvrir les nouvelles expériences et de nouveaux talents, renforcer nos liens d'amitié et de solidarité. Je vous invite tous à profiter de cette journée, à vous laisser transporter par la nourriture et les essences. Vive la diversité, vive la créativité, vive la joie, vive notre école cours privée Mouridoula, une école d'excellence au service du mouridisme. Je vous remercie. Que la journée soit belle. My name is Awaseh Ndiaye, and today I want to talk about something important: education. Education is not just about books, exams, or homework. It's about learning new things every day, discovering our talents, and becoming better people. It helps us understand the world and prepare us for the future. With education, we can dream big. We can become doctors, teachers, scientists, artists, anything we want to be. We are lucky to go to school, to have teachers who guide us, and families who support us. Let's not take that for granted. Let's work hard, help each other, and make the most of every opportunity we get. I can't finish this speech without thanking amazing persons. Mr. Ndiaye, our father, Mr. Silla, Mr. J, Mr. Khan, Mrs. Bajan, and Mrs. Cham. Thank you so much for everything.
Thank you to all of you for your attention. هذه الكلمة ترحيب وتحريم فإن المناسبة التي تجمعنا اليوم تماثل يوم الاحتفال إن يوم تخصص فيه ذلك كل بمولد الله تعاملت بحديدها التحريمين المهين الحياة أهلاهيها ودنيات المستعملة من تحمال سيح الحديم وأخيار تتحله المدرسة. ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp. kon mbooloo mi Serigne Sidi Niang nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp. góor ak jigéen mag ak ndaw. góor ak jigéen mag ak ndaw. bàyyiwul kenn. xam naa kàddu yu gàtt lañ ciy sànni rek. nee na xam na ne kàddu yu gàtt rek la ciy sànni. waxtu timis bi mi ngi waaj a jot. ndax waxtu timis bi mi ngi waaj jot. waaye bis bii nag. dama ñor lool. daf koo ñor lool. ndax ñoom ñii ko organisé. ndax ñoom ñii ko organisé. di samay mbokk. di ay mbokkam. ci fànn gépp. ci fànn gépp. ñu doon doomi dëkk bi. ñu doon doomi dëkk bi. doon nit ñu baax. doon ay nit ñu baax. doon ay borom xam-xam. doon ay borom xam-xam. doon ay niti qualité. doon ay niti qualité. bis bi rëy ci ñoom. bis bi rëy ci ñoom. ñu bokk ci ñi nga xam ni. moom Serigne Sidi mu bokk ci ñi nga xam ne. dañ ko koo cërale. dañ ko koo cërale. cër boobu rëy ci man lool. cër boobu nekk lu rëy ci moom lool. waxtu wii démb. ma nekk sori na lool. fi mu ko fekk sori na lool. nee na ñoom ñii xam nañu ko. waaye bis bi. ñor gum ma ñor. ñor gum ko ñor. moo waral ma wàññeeku. moo waral ma wàññeeku. ñëw. ñu du ma yabal kenn. nee na du yabal kenn. maa ñëw sama bopp. moo ñëwal boppam. ndax man xam-xam moo ma ñor. ndax moom xam-xam moo ko ñor. lu baax it moo ma ñor. lu baax it moo ko ñor. te ay nit ñu baax ngeen. te ay nit ñu baax ngeen. nit xam-xam ngeen. ay nit xam-xam ngeen. ñi gën ci nit ñi nag. ñi gën ci nit ñi nag. mooy ñi xam ba pare. mooy ñi xam ba panop. wëlbatikuwaat di xam le. wëlbatikuwaat di xam le. ba yeggalit. ba yeggalit. yar bi ngeen ko àndal. yar bi ngeen ko àndal. ak taalibe gi ngeen ko àndal. ak taalibe gi ngeen ko àndal. tax na mu gën ñoo neexaat. tax na mu gën koo neexaat. ndax ki nga xam ne day yare. ndax ki nga xam ne day yare. dafa war a yaru ba pare. moom dafa war a yaru ba noppi. doo ko mën a yar kenn. ak taalibe yi. ak taalibe it. kum nekkul ci yow it. mënoo koo def ci kenn. waaye ku fi ñëw tey jii. gis ni bis bii mel. ak xale yi ni ñu doon taree nii. ak xale yi ni ñu doon taree nii. da nga xam ne. am na njiit yu mat njiit. kon nee na mi ngi leen di ñaanal. yal na yàlla guddal seen fan. yal na yàlla guddal seen fan. te wéral leen. ndax jamono ji toll na foo xam ne. bu ñu jàngalul xale yi. yaruñu leen. dara dootu fi baaxati. tey li xew lépp. ndax li xew lépp. ñàkk xam moo ko waral. ñàkk teggin. ak ñàkk yar rek ak teggin. loolu moo ko waral. su ngeen boolee di xamle. kon bu ngeen boolee di xamle. ànd ak yar. kilifay dëkk bi yëpp. kilifay dëkk bi yëpp. dañ cee war a ànd ak yéen. jàppale leen. maa ngi ci seen kanam. nee na mi ngi ci seen kanam. mi ngi ci seen ginnaaw. lépp lu ngeen nekk. su ko yëgee. dana ko ànd ak yéen. te lu mu ci may dana ko ci def. jërë ngeen jëf. sant na baax nu tàllal sëñ bi defal nu ñaan. jëflante ak ñoom mi ngi tàmbalee ci sa jëmm ji loolu di mbégte mu rëy ndax wolof day wax ni lu daggi rek moroom ja lay fekki. xam nañ taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy am ci wàllum njàng daara jii nga yor fii nga xam ne ëpp na téeméeri gone ak lu topp nga ciy jàngal nit ñi seen diine te kenn fayu ci dara loolu ab taxawaay la. suñ mag bi dafa waxoon ne cat moo ko tee toog ci dëkkam bi jàngale alxuraan ni mu ko bëggee kon képp ku nekk ci liggéeyub jàngale na nga xam ne taxawaayub suñ mag bi nga fa taxawee. doon nañ wax léegi ne nit dafa wuutu yàlla ci kaw suuf waaye sëñ bu mag bi dees na ko wuutu ci dëkkam bi ci toog fi di fa jàngaleel alxuraan rawatina nag nga di ko yaatale noo xam ne nii kenn fayu ca dara da nga koy def rek waqfu lillah loolu liggéey bu am solo la. waaye yemu ca milieu bii ñu nekk muy wàllum njàngum diine mi njàngum àdduna mi yëg nañ ne fii ba Saalum bari nay bërëb yu fa ne yoo xam ne nii la tax seenum njàng mën a ñoŋ sa jëmm ji ci la ko yàlla jaarale te loola kenn fekku la ca yaay yëkkati sa alal di ko ca def te xaaroo ca dara xaj na sax bu la neexoon ne xew tey nga koy def mais ànd ak média ñu koy siiwal waaye bu ko nit waxut ñeneen mën nañ koo bañ a xam. loolu taxawaay la boo xam ne kon buñ la woowee ci lii lu mel nii daa mel ne dañ laa fekk ci yoon rek daan ne leen nga la ci wéttali waaye moom yaa ngi ci jiitu moo tax bég nañ lool
ci sa teewaay darajaal ji nga darajaale bis bi rëcc wuñ ko benn yoon teewaay bi mate na ko jëf ji mate na ko kaddu yi mate na ko te foog naa ne kaddu yi nga sànni du tàbbi ci noppi tëx incha allahu taala ñu ngi lay tàllal suñu loxo ci turu groupe bi di la wax ne am nañ yéene liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi ci xam-xam te loolu jëmm yu mel ni yéen lañ ko bëgg di àndal kon nag mel na ni alhamdulilah da ngeen ko ànd ak ñun sant nañ ci bu baax ci teewaay gi di la wax ne kóllëre xam-xam ñu ngi la koy dénk tey ñaan suñu borom sàmmal ñu ko te jëflante bi incha allahu taala du yem fii xëy na lii jéegub tàmbali la waaye yeneen a ngi ñëw ci kanam yoo xam ne incha allah ñu mel ni yéen lañ ci bëgg a jiital ànd ci yéen ndax liggéey bii ñu ne yéen a ñu ci jiitu kon sëñ bi sant nañ bu baax xaj na sant daa mënut a weesu jërëjëf waaye suñu borom xam ne li ci xol yi ëpp na li làmmiñ ñi mën a tudd ñu ngi lay sant bu baax ci teewaay gi xam nañ xatuk jamono ji moo tax bëgguñu laa téye lu bari waaye xam nañ ne sa yéene moo doon ànd ak ñun bés bi ca njëlbeen nga ba mu jeex waaye nag lii nga def teew na teewaay daanaka mboolem ñi fi teew ndax ki nga doon liggéey bi nga liggéey ci xam-xam ak ki nga fi teewal muy sa maam ak liggéey bi ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi sant nañ bu baax cant daa mënut a weesu jërëjëf kon nag jërëjëf lañ lay wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. عليه وتمن يسوق